te it war nañ cee teg ay ñaan yoo xam ne ci suñ jëmmi bopp lay doon waaye ci jëmmi réew mi lay aju fi may tëjee waxtaan wi mooy lii actualité xam naa su ma ne lii actualité ñu bëri seen xel dana dem ci politique mais déedéet actualité bi diina la. année bii moom bu ñu ma doon laaj lan mooy actualité bi gën a fës dama naan coobareeg yàlla gi mooy actualité bi gën a fës. musul dañ di ko feeñal waaye ni mu feeñee ak ni ko nit ñi di nangoo ci jamono bii ñu toll musuñ ko nangoo. Seydina Ousmane dañoo yàgg di jàngale ci alquran qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha yàlla nee na yonent bi waxal ne yàlla yaay ki moom nguur yaa koy jox ku ko soob wa tanzi'ul mulka mimman tasha yaa koy foqarndiwaat moo tax jël du yomb mukk ci ku la soob wa tu'izzu man tasha wa tudillu man tasha yaay teddal ku la soob yaay toroxal ku la soob jullit ñi ñu ngi koy jàng. waaye ba bisu tey jii am na ci suñ biir ñu gëmoon ne ñeneen ay fal demoon naa ba dégg sax kilifa diina bu toog gëm ne am na ay lobbying yu nekk ci biti kuñ falu doo nekk président ci réew mi wax jooju ku ko weddi tey borom bi yàlla ba mu ne tu'til mulka man tasha dañoo war a dellu ci alquran saar bi gën a gudd mooy suratul baqara dafa am ku fa yàlla nettali xisaam ku tudd taaluuta bokkul ci famille yi ñu xamoon ci riche mais nag yàlla joxoon na ko xam-xam ba jàng jotee dafa jàng ba nekk intellectuel xam diinaam lool jub lool nangoo liggéey lool musul jëflante ku ko sikk palmarès boobu la am waaye nag bu ñu demee ci wàllu askan nag ku sa bàyyi musa nekk nguur ak ku sa maam musa nekk dammel moom du bokk ñu xëy bis gaa yi jël taaluuta def ko muy candidat ña koy opposé ne moo kii dafa am compétence yor état kii day homme d'état annaa yakunu lahul mulku alayna nan la mën a amee pouvoir ci suñ kaw wa nahnu ahaqqu bil mulk ñoo ko gën a xam état ñoo gën a yeeyoo nguur alquran laa leen di waxe de politique uma de walam yu'ta saatan min al mal moom dafa am alal jum jox nit ñi pour ñu voteel ko gis nga gëm-gëmi démb ya ba tey walam yu'ta saatan min al mal lu ko indi ci campagne ndekete gëmoon nañ ne pour nga campagne gagné da ngay yor say mallette di jox ñii di jox ñaa bu bis ba jotee lu mën a xew yaa gagné mallette yii ca ñay atte mallette yii ca ñay ñaan mallette yii ca ña nga mën a jënd seeni carte ñu voté am na ñu gëmoon ne loolu moo fiy fale dëgg la wala déet alquran waxoon na ko bu yàgg waaye lan la leen yàlla tontu ca Taalut qaala inna allaha astafaahu ak lu mën a xew yàlla moom tànn na ko ba pare yàllaa ko tànn aleykum ci seen kaw moo leen di jiite yéen ñi ko xeeboo nag yéen ñi ko daan xasak yéen ñi ko daan saaga yéen ñi ko daan diaboliser dana xëy bis décret moo leen di yilif wa zaadahu bastatan fi l ilmi wal jismi te yàlla dana ko dolli ci xam-xam dana ko dolli ci ab dayo mooy cër loo xam ne dana leen ko tiime yéen ñëpp wa zaadahu bastatan fi l ilmi wal jismi li ma soxla woon yegg si naa ci mu ne wallahu yu'ti mulkahu man yasha ak lii ngeen wax ci ay commentaires yëpp bu leen fàtte na nguur yàllaa ko moom ci loxoom te ku ko soob la koy jox moment bi mu koy jox taaluuta kan moo xalaatoon na taaluuta lay doon kilifaam nga ko ngemboon fa mu ko jaarloo woon ba fa taaluuta jaaree rek dafa jot pouvoir bi lii alquran netti li ñu ko te ñu bëri ci ñun ñu ngi koy jàng waaye bàyyiwuñu xel sax ne danañ ko gis ci suñ jamono nga demaat ci diggante Seydina Moussa alayhi salaam ak frère am Haaruna ci kanam Firawna mi nguuram yegg ci mu ne peuple man xamul mu leen yàlla bu dut man maa alimtu lakum min ilahin gayri moom mi yegg ci ne ana rabbukumul aala yàlla yi ngeen mës a xam yëpp maa ci gën a màgg Firawna waxoon la laanatullahi alayhi Firawna mi yeggoon foofu fastaqafa qawmahu fa ataahu xeeb ab askanam jaay leen doole bañ a ragal ko lu mu wax ñu ne waaw même bu normalu yàlla xëy yebal Seydina Moussa mi nga xam ne famille ba mu bokkoon mooy famille bi Firawna jàppee woon ay jaamam di leen liggéeyloo ne ko demal ma ci Firawna yaay daane nguur gi mu ne ah yàlla am na luñ ma fay toppee de dama faa dawoon de am na luñ ma fay toppee de puisque man askan wi ma ba bokk nangam jox ay la yàlla ne ko yooyu yëpp taxaw mu ne waaye bëggoon naa nag nga dëgëral ma sama mbokk mi Haaruna defal ma ko muy yónentu damay résumé rek yàlla ne ko yaag Haaruna yëpp def naa leen yónentu yéegi nag yéen ñaar ñooñu na ngeen jàppalante yéen ñaar bu ngeen jàppalante man yàlla ma jox leen nguur qaala sanashuddu adudaka bi axika wa naj'al lakuma sultaana loolu ci sama coobere la aju man yàlla ba ñu jaaree fa leen yàlla jaar la woon ñoom ñaar ñu ñëw taxaw la Firawna doon balu jëlee nañ ko fi déedéet waxuma ne ñi fi jógee ci suñu réew mi dañuy ay Firawna déedéet waxuma la damay jàngale rek maanaam nit ñi di delloo ci seen xel ne nguur amul fu mu mën a toll ba du jeex gis nga ki génn pale barki démb keneen di dugg image boobu ku ko seetaan bu la waaru dootoo waarooti waaye moom mi dugg nii tey bis dana génn de waaye yàlla na génnin ba rafet léeg-léeg ngay génn boo xam ne ña lay génnee bugguñ nga génn
waaye léeg-léeg ngay génn boo xam ne ñi lay génne yàkkamti nañ nga génne yow sax yàkkamti ngaa génn puisque dem nga ba yëg ne soof nga nit ñi luy waral loolu mooy foog ne yëf yi ci sa loxo la nekk. mbokk yi nguur ci loxol yàlla la nekk coobareg yàlla gi mooy joxe coobareg yàlla gi mooy nangu waaye gëm-gëmu nit ñi daa yeggoon ci bu nit jotee ak nguur wala nit am ñu ne ko jox. léegi tey nga dégg ku ne est-ce que am na compétence yor nangam bu ko amutoon rek yàlla du ko jox xam nga nag léegi fan la mbir mi nekk ndaw ñëpp dañoo taxaw ne dañoo bëgg réew mi soppeeku boroom xam-xam yi jub wax ko nit ñi màndu wax ko même buñ nekkut ñuy yëngatu ci politique ñi mu intéressé bëri wuñ de waaye nag luy doxal réew mi ku mu intéressé wut bokkoo ci waa réew mi bañ ne soppeeku yàlla ne leen inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim yàlla du soppi réew mi tant que waa réew mi bëgguñ réew mi soppeeku waa réew mi ñoo daan wax ne bëgg nañoo soppeeku bu ñu demee ba élection gars yi jox leen ay 10 000 20 000 jënd seen carte yi ñu voté ne réew mi dana soppeeku mukk bañ demee ba loolu jeex ñi am fulla dëgg boo leen joxee duñ jël ñenn ña muus nag boo leen joxee dañuy jël ne seen alal la ba pare dem def lañ war a def ba nit ñi gëmee ni système mu jënd carte dafay war a jugee nit ñi def ci seen xel gaaw xaat ay fan dara génn gut nit ñi def seen xel ne réew mi dafa war a changer ba ñëpp di ko waxee kon effectivement réew bi mën na changer puisque nit ñi léegi gëm nañ ne day changer gëm nañ ne li fi nekkoon benn système la boo xam ne datam jeex na te tubaab bi waxoon nañ ko bu yàgg tubaab bi waxoon nañ ne système bi année sangam lay jeex xam naa am nañ tuuti prolongation sax li may wax borom xam-xam yee koy xam léegi nag mu des kenn ku nekk gouverneel sa bopp na saw nit bëggee yàlla na dëppoog ni yàlla bëggee bu ñu tollee foofu soppeeku nit ñi mooy yow nga gëm ne lii soppi réew mi nekkul ci loxo président bi wala premier ministre bi kese déedéet yow yaay gëm ne réew mi day soppeeku nga dalee sa kër dalee sa quartier dalee sa dëkk soppeeku googu boo ci defee effort yow day am sa morom def ko dama bëgg a wax ne ñi ci kaw ak yéene juñ mën a am ak lu ñu leen mënoon a dig nag laa wax ñun ñi ci suuf buñ paree ut réew mi soppeeku du soppeeku ak ñoom effort buñ mën a def nag ak effort buñ mën a def waaye tamit nag ñoom ñi ci kaw ñu jéem a def effort pour soppeeku am dafay tax ñi ci suuf mën a jaar yoon yonent bi nee na xeet wu nekk encore seen njiit nam mel noonu la xeet wa di mel kon nag ñu bàyyi xel ne yàlla ngi ci suñ biir loolu laa bëgg a wax ñu bàyyi xel ne njàngaleem yonent yàlla Muhammad mu ngi ci suñ biir mbiri bu ñu naagooti ba teg ko fi dul fi ko yàlla teg ma ne mbiri bu ñu naagooti ba teg ko fu dul fi ko yàlla teg xam nguur xam-xam yii cooba rek yàlla gi ci lay aju nguur alal xam-xam yàlla dana ko jox soppeem dana ko jox noonam jox ko soppeem moo tax buur yi di am alal moo tax yéeféer yi di am nguur moo tax yéeféer di am xam-xam dana ko jox noonam dana ko jox soppeem moo tax xam-xam yonent yi di ko am na ci biir yonent yi ñoom jox nguur yàlla mooy hakim su tànnutoon lenn ci yonent yi def leen nguur jullit dootu nangooti doon buur waaye Seydina Suleymaan nguur la yoroon Taaluuta nitu yàlla la nguur la yoroon Daawudu nguur la yoroon ak ñi mel ni ñoom ci gaa yu baax yi mooy kon nguur ni ko yàlla di joxee ab kàccoor bu mel ni Firawna la koy joxee jaamam bu sell bu mel ni Seydina Daawud bu mel ni yonent yàlla Suleymaan bu mel ni Seydina Taaluuta Zul Xarnayni kon dana ko jox soppeem dana ko jox noonam waaye nag am na loo xam ne nag yàlla du ko jox ku dul soppeem nguur gi muy jox soppeem di ko jox noonam xam-xam bi muy jox soppeem di ko jox noonam am bi muy jox soppeem di ko jox noonam soppe bi xam nga lu tax mu jox ko pour jàppandal ko yoonu texe pour mu mën a defar léeg-léeg réew toll foo xam ne ki koy defar fokk mu doon borom nguur loo bëri xam-xam boo amul pouvoir doo mën a soppi ci réew ma dara looloo taxoon mu jox Seydina Isa pouvoir looloo taxoon mu jox yonent yàlla Daawuda pouvoir looloo taxoon mu doon loo ko yonent yàlla Suleymaan am na ci magi jàkke ji ku ma mos a wax ne ma Seydina Isa mi ñu wax ne muy ñëwaat mu jóg jamono de bu ñëwee bu yorut nangam ak nangam ma ne ko système bi mu fekk gars yi installé ci adduna bi ba jàpp ne tënañ système boobu lay fay buy fay système boobu rek gars yi gëlëm mu jaarale leen yoon yàlla dana tànn ci jamono bu ne comme fa doole nit ñi toll ak seen am-am mu yónni yónent boo xam ne dana ko jox lu toll noonu ci doole mbaa lu ko ëpp mbaa ci am-am mbaa mu boole koog ñu ko yore loolu moo tax ba bisu tey jii nitu diina boo xam ne yorut am-am bu àndut ak borom am-am mën na jàngale waaye du def du dindi du def du dindi kon nguur yàlla dana ko jox soppeem jox ko noonam xam-xam noonu am noonu waaye am na loo xam ne du ko jox ku dul soppeem loolu mooy lan lim ñu bàyyi loo xel ci suratul xijraat mooy cofeelam moom yàlla subhanahu wa taala bëgg gim lay bëgg loolu baax bu la ko defee rek ku bëgg nga waaye tamit bañ gim lay bañ loo safaan ñaar yu sew a ngi noonu waalamu anna fiikum rasulallah yàlla mu ne yéen way gëm yi bàyyi leen xel ne ndawal yàlla li mu ci seen biir de kon bàyyi leen xel ne da ngeen a am kilifa ku am kilifa nag bu mu def lu uteeg ndigalal kilifa bàyyi leen xel ne yonent bi seen biir ngeen teg ko seen kanam def leen ko seen idole
def leen ko seen royukaay bàyyi leen xel ne yonent bi mu ngi ci seen biir seen xorma ak seen teggin ci moom nay gën a dolleeku bàyyi leen xel ne yonent yàlla Muhammad mu ngi ci seen biir seen màggal ci moom nay gën a dolleeku gis nga gaa ñi xam état suñu dajee ñoom yi neen ba seen chef ñëw dolleeku nañ seen yar ak seen teggin ak seen respect ci seen chef wa'lamu anna fiikum rasulallah gannaaw ba yàlla xamalee jullit ñi ne yëg leen ne fu ngeen mën a nekk yonent yàlla Muhammad mu ngi ci seen biir ñun ci lañ amee pas-pasu ne ba jàkk ji yonent yàlla Muhammad mu ngi feeg ñun loolu lañ gëm mu ngi feeg ñun lu ñuy jaamoo yàlla moo koy seede ndax yàllaa ne ko bu ëllëgee yaay seede saw xeet kon nit du témoin lu mu fekkee wut gëm ne mu ngi fi moo tax bu ñuy taaye ne ko assalaamu alayka ayyuhan nabi mais bu sa gëm-gëm àggul foofu yow gëm nga ne yow sa jëf yëpp yonent bi dana ko seede ëllëg loolu moom benn jullit du ko weddi li ma soxla foofu mooy bàyyi xel ne yonent bi mu ngi ànd ak yow dana tax nga jomb lu bon bis bi nga demee ba seytaan ne la kaay def lu bon lii wala kaay wax ko na sa xel daj ne yonent yàlla Muhammad a ngi taxaw ndax da nga ko defati kan ci ñun moo am sëriñ te gëm ko gëm gu wér mu naroon a def ñaawteef jékki-jékki sëriñam na cëpp ci kanamam ndax dana ko defati kan ci ñun moo bëgg baayam respecté ko nar a def lu ñaaw jékki-jékki gersu gis baayam di continuer di ko def mënul nekk jullit bu bàyyee xel ne rasulullah yi mu ngi ak moom fu mu mën a nekk day tax def lu baax yomb ko waaye def lu bon da koy jafe yàlla mu ne wa'lamu anna fiikum rasulullah jàngale bi yëpp foofu la tëg mu ne nag yonent boobu ci seen biir nag du na ngeen bëggee lay defee déedéet ni yàlla bëggee lay defee su doon leen day topp ci seen bëgg-bëgg yéen ñëppay alako ndax lu tax kii day bëgg bii kii bëgg baa kii bëggee nii kii bëggee nii mooy diini ji rek luwaa yi bu ko yàlla bàyyi woon ci xalaatu doomu aadama yi du baax mukk ndax ku ne sa xalaat rek la doy ku ne sa gis-gis rek la doy mu ne nag du leen topp ci ni ngeen bëggee mais moom li ko yàlla sant lay def léegi nag mu war ci yéen ngeen topp ko law yuti'ukum fi kathirin min al amri la anittum waaye nag yéen a ko war a topp ndax wa in tuti'uhu tahtadu maa ngi leen di delloo si waxtu bu ne rek ñuy bàyyi xel ne même ci suñu doxalinu adduna nañ bàyyi xel ne yonent yàlla Muhammad mooy ci suñ kilifa ba bisu tey ji yoon wi ñu rëddal moo gën ci yoon yi bis buñ ko mosee xam ko waaye bu ñu toppoon ci liñ bëgg ay kon ñun ñëpp dañuy alako moo tax li yàlla bëgg moom la ñuy wax ñun nag buñ ko toppee rek texe li ma soxla accident si mu ne yàlla moom nag walakin allaha habbaba ilaykumul iman yàllaa leen bëggaloo gëm yàlla waxul moo leen bëggaloo nguur moo tax jullit même bu amee nguur waru ko bëgg waxul moo leen bëggaloo alal tabia insaniya la natti la ci doomu aadama bëgg alal waaye jullit même bu amee alal warul xër ci bëgg alal yàlla lim ñu bëggaloo lan la al iman ba mu ne iman it tegaatu ci benn commentaire ndax lu baax lépp mu ngi ci biir imaanu billah gëm yàlla ba gëm ne yàllaay dogal bu neexee moom la su naqadee moom la bu dee aw yiw moom la bu dee ab safaan moom la qul kullu min indillah iman foofu lay àgg habbaba ilaykumul iman ba mu leen bëggaloo gëm yàlla nag la leen bëggaloo lépp lu baax déggal la leen bëggaloo képp ku baax mbokk yi jullit su bañee ku baax na sikk ak njullitam jullit bu bañee lu baax na sikk ci ak njullitam li ma bëgg a wax jullit bu demee ba tëlee def lu baax xam nga lu ko war a sowe bëgg gëm ko bëgg gëm bëgg lu baax loolu dana tax ba mu ko tëlee lu baax loolu dañ ko cay fay tiyaaba waaye bu bëggut lu baax du ko def te duñ ko ca fay waaye bu ko bëggul tamit contraire bi rek lay mën a bëgg damaa bëgg wax ne waxtu wu nekk balance bi ñuy peesee ak jullit ci ñaar la bëgg lu baax bañ lu bon lu baax lépp mu ngi ci iman kon bi iman nekkee ci sa xol yàlla bëgg loolu ko da ngay dem ba yow mënatoo bañ ku baax mënatoo bañ lu baax même boo tëlee def ko jullit lu baax fu mu mën a nekk na ko bëgg même bu amul possibilité def ko dama ko waxtaan ak benn mbokk bi ma demee Paris mu ne ma ñun suñ problème fii muy julli waxtu ba ma daan toog fii bu njëkk ñu naan ma léegi sama horaire liggéey nii nangam ndax boole ñaari waxtu dama daan wax ay caaxaan la waaye ba ma demee ba gis ko man ma nekk ci xat-xat war a julli tàkkusaan mënu ma ko julli ba timis jot keroog laa ne yàllaay buur ndekete lu la diina jàngal rek da nga dem ba dund ko bi ñu dajee di ma laaj problème boobu am ci ñoom ku ne ma ki gën a jàmbaar ci ñun mooy ki mën a fay waxtu yi waaye chaque waxtu ma julli ko ca même heure ba jafe na ma jéem a def technique boo xam ne ci diina laa ko jàngee mooy jox leen boole ñaari julli yu bokk waxtu ci ku am yitte ma ne leen yéen ñi nga xam ne yéen a ngi xëy te heure bi ngeen di xëy dana fekk tisbaar jot na xanaa yéegu leen ni fu tisbaar jotee tàkkusaan jot na ku ci sëlmal tisbaar teg ci tàkkusaan dem liggéey boo wàccee fekk jant bi sono nga julli timis ak gee yéen ñii liggéey ngoon bala ngaa liggéey jant bi sono xanaa yëgoo ni fu timis jotee gee jot na boo jullee timis sëlmal teg ci gee dem liggéey boo wàccee fajar xar nga julli fajar kon yow man nga boole tisbaar ak tàkkusaan yow borom yitte comme kii tukki man nga boole timis ak gee
nga julli ko waaye nag mënoo anticiper te fekk booba tisbaar ga jotagul. ci biir waxtaan woowu ma gis ne am na ci seen biir ñoo xam ne métti na leen lool ni ñu mënee woon di julli waxtu fii Sénégal rawatina di ko defee ci jàkk fële doo dégg sax jàkk ju nodd. jàkka ja daal mooy saal ba nga xam ne ñu am jom dajee nañ man faa julli seen julli mbooloo ci yenn place yi tamit nga koy fekk nag. waaye kay méttit lu lim daan am Sénégal ci waxtu te mënatu koo am fële moo ma déggaloo hababa ilaykumul iman mu wóoru ma ne ma kooku bu ne cëpp Sénégal amul problème dem julli ji ci jàkk. fam nekk dafa amatul possibilité bi mais bëgg-bëgg bi mu ngi fa ni ma tuddee julli ci waxtu mooy exemple lu jàng alquran mooy exemple lu dem ci géewu wasifa yi mooy exemple lu dem ci géew yi ñuy jàngalee di tudd yàlla mooy exemple lu jëf yu baax yi ni mu lay yombee ci réew mi koy defandoor du la ko yombee ci moo nekkee ci réew yi nga xam ne ki koy def day nëbbatu wa ilaa dana jëfe ci moom ba jéggi dayo waaye bu fa bëgg ga nekkee bëgg lu baax ga laa wax bu dee mu ngi ak yow donte yaa nga Europa donte yaa nga Amérique donte yaa nga Chine possibilité yi mayut la ko fa na nga ko bëggee bis boo demee foo amee possibilité yi rek da nga ko mën a def mais ka fa nekk dem ba bëgg gi dee am na koo xam ne bëggam julli dafa dem ba dafa dee ci moom tàmm na ñàkk julli tàmm na ñàkk julli ci waxtu ba bëggatu ko kooku même bu ñëwee Sénégal gi nga xam ne waxtu wu ne mu dégg jàkk yi noddu mbooloo mi dajee moom day am problème dem julli ji fan la secret bi nekk kon ndeke ci bëgg ga hababa ilaykumul iman jullit mooy bëgg lu baax bëgg ku baax même bu ko tëlee ki baax ki boo amul ci moom accès boo amut ak moom relation it bëgg ko ndax mbaax ga iman la lu baax li bëgg ko même boo ko mënta def ndax bëgg lu baax ci iman la bokk loolu mooy hababa ilaykumul iman waaye nag mu ne wa zayyanahu fi qulubikum mu rafetal ko ci seeni xol mooy loolu la def muy beauté muy taar ci yéen jullit taaram gëm yàlla la war a doon jullit taaram bëgg lu baax la war a doon bëgg lu baaxam dafa war a yegg ci ku baax rafet nga ak moom lu baax rafet na ak moom jullit foofu la war a yegg wa zayyanahu fi qulubikum lu mën a taaru ci àdduna bu baaxul doo ko gisati kër la oto la jongoma la bu baaxul ci yow rek yow gisatoo taar ba yow taar bi nga gis mooy taar bi nga moom yow taar bi la lew yow taar bi baax ci yow wa zayyanahu fi qulubikum genn wàllu aaya bi mu ne wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan bi mu leen bëggloo nag lu baax mu yóbbuwaale ñu baax ñi daf leen a bañloo al kufra muy kéeféer man kat du ma yéeféer waaye ku bëgg yéeféer yi laa sore woo yéeféer jullit du bëgg kéeféer ak kéeféer jullit da koy bañ parce que yàllaa ko koy bañloo wa karraha ilaykumul kufra du wut jëmmi nit ki mais lim nekk nga bañ bis bu ca génnoon dugg ci lislaam moo lay gënal ñëpp wa karraha ilaykumul kufra bam ne moo leen bañ loo kéeféer kufru moo tolloo ak iman kon doyoon na mais dafa def foofu détail bu emoon foofu dañ naan man bañ naa jëmmi kéeféer rek kon jullit la waaye nag bëgg naa lu bon yàlla mu ne déedéet nim leen di bañ loo jëmmi kéeféer moom yàlla yéen way gëm yi noonu la leen di bañ loo al fusuqa mooy ak kàccoor mooy gépp ak mooy yàlla gu ñuy fësal yow soo ko defut waaye bañoo ko yaag ñi koy def benn ngeen da nga amul possibilité bi rek bis boo amee possibilité def ko ndax bëgg gam ci sa xol bi gannaaw fusuq mu teg ci al isyaan moom bàyyiwul genn xeetu mooy même li ñuy tuddee ay bàkkaar yu ndaw sax ci isyaan lay dugg jullit waxuñ ne du mooy yàlla jullit waxuñ ne du def lu bon jullit waxuñ ne su àggee ci martaba faasix génn na ci lislaam déedéet waxuñ loolu waaye dañ ne jullit du bëgg lu bon lañ wax jullit warul bëgg ak mooy yàlla su ko seytaane nattoo mu topp ba kanam ba def ko it dafa war a daw arrière ndax bëggul ko moo tax loolu mooy waral mu mën a tuub mais tant que yow yaa ngi bëgg lu bon li pare oo cee tuub lu bon li moom faaw nga dem ba bañ ko mën a dellu ginnaaw li ma bëgg a wax foofu kon balance bi leer na bëgg lu baax li bëgg ñu baax ñi mooy benn mandarga buy wane ne jullit nga ñu xoolaat beneen côté bi bañ ak kéeféer bañ ak kàccoor bañ xeetu mooy yàlla gum mën a doon même bu la seytaane ma ne ba nga bokk ca ña koy def bu ko bëgg ñu mën laa seedeel ne jullit piir nga yàlla mu ne ulaika humur rashidun moo tax ku jub yaa ngi koy nattee ci ku gëm yàlla ku bëgg ñu baax ñi ku bëgg lu baax li waaye ku bañ ak kéeféer fasul yéene weddi yàlla ku bañ lu bon ak ku ko mën a def ak fuñ ko mën a defee ulaika humur rashidun loolu nag fadlan min allahi wa ni'ma ak xéwal la nag goo xam ne ak ngëneel guy jógee ci yàlla mu jox ko jaam bu ko soob yàlla nañu yàlla boole ci jaam ñim soob mu jox leen ngëneel googu di bëggloo leen lu baax ak ñu baax ñi
waaye bañ loo leen lu bon ak ñu bon ñi waaye nag ñu bàyyi xel ne buñ ne bañ ñu bon ñi du jëmmu ja waaye la muy nekkee bis bu bàyyee lu bon la ñëw ci lu baax nga bëgg ko comme yonent yàlla Luut bi ko yàlla yónnee ci ay góor jigéen ay mbokkam lañ ñu ngi def lu bon mënta bëgg li ñuy def qaala inni li amalikum min alqaalin man de bañ naa li ngeen di def waxut bañ naa leen de du bañ jëmmi nit mukk waaye li ngeen di def bañ naa ko lan mooy firil ne bañut seen jëmmu mais seen jikko la bañ dana leen pour ngeen bàyyi ak ngóor jigéen bu laajee sama doom yu jigéen yi nga xam ne set nañ laab nañ ma may leen ko ñu doon seeni soxna pour ngeen bàyyi haulaay banatihunna atharu lakum fattaqullah ñoom ñu opposé ne ko soxla wuñ leen ñun ay góor lañ soxla mu ne comme góor ngeen soxla góor rek ngeen di mën a bëgg man nag li ngeen bëgg noonu man bañ naa ko moo tax foo déggee lu bon ak ña koy def yow bokkal ca ñay seede ne bañ nga ko mooy tekki ne ci dairatul iman nga bokk buñ ne lu bon laa ngi nii nga maslaha bàyyi mu sedd yaa ngi ñoom soreewu leen de yonent bi nee na lu bon boo ko bañee da nga ko fiy jëlee boo amee kattan soo amul kattan nag jëlee ko fi nga dénoncé ko bañ xam ne bëggoo ko su fekkee nag amoo waxukaay woo ko mën a waxee nga door koo métti lu ci sa xol gis nga de mooy doo ko mos a bëgg mais yow métti dindi jëlee woo ko fi ci sa jëf jëlee woo ko fi ci sa làmmiñ mooy dénoncé woo ko métti lu woo ko ci sa xol kon da nga ko bëgg li nga bëgg nag bu ëllëgee yaag moom la ñuy boole fa mu jëm fa nga jëm lii mooy darsu bi kon jullit day bëgg ku baax bëgg ñu baax ñi waaye jullit day bañ lépp loo xam ne ab safaan la képp ku nekk ci safaan it tant que mu ngi ca safaan bu mu bañ ko rek ndax safaan bu mu nekkee ndax yàlla bëgg ko ngeen baal ma xaq nuyowuma nag santuma gërëm damaa doyloo li Seydina Ousmane def ci ay nuyu ñi ñu waroon tudd yëpp tudd na leen ku fi def lu baax wax na ko sant na gërëm na ñaan na man dama doon fàttali wante rek ci diina in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiq illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullah